saggan ba saggan dewen buy del si waat du xalaat dalaat sa kër ta nga ne Tuuba lu ñaaw laa ngi sëriñ bi baaxe la may lay kër yu yaane fa yaax mu am ganam yi bu leen mer loolu sew laa ngi gan yit dafay yam ci kuddoon nag ñoroof ci gayet la doon sa baax fa sa kër mbaaxoo ko ngor gaa ngi yow boo añaa fa sa kër ndox rekk nga daa naan tey nga fiy laaj bu waasoom njarte xet gaa ngi gan nag bu fekkee ne laajul len gan la gu ngën taraanga jenn de jombul gan lu wér laa ngi yow gan gi bul nekku gangal nit ku def la mu man ba jeex la takk nga koy ñaan paas lu soof laa ngi yónneen ba it dafa wax ne ab diyaafatukat salaasatun ñetti fan mooy gan hadis baa ngi gan nag du ak si ne gang toog fa ñaar fukki fan am jot du tax footu kee noor foofa lor jaangi laajuñ le yow gan gi wennu sa sëriñ bi de moo yor nag tara ngay neexal kër yi waa jaangi ku dal ci kër gu ne war naa fonku kër ga mu dal ngir picc sax car ba muy dal naw ko roy gaangi liggéey bu dee jot nga ànd ak ñoom liggéey la nga man sa war sa gin bul ko waatal kër gi xel maa ngi saa boo sa ngoo gin duy say poos mu fees nga ne fees boo del si waatee di laaj reer gàtt xel gaa ngi siyaare war na la ñeeful kat bu leen ko defit li bon li ngay joxe dal bi waat ko soof gaa ngi nagan gi wormaal borom kër gi mu def ko ni baa yamba ndayam yam ci def warte fa mbir maa ngi lalu borom kër gi bum cay toog bu doon gone sax gan day fexe gënal nit ñépp yoon waa ngi kiy teeru am na lu war kiñ teeru am lu ga war kuy wàcce war wa def na njombe war gaa ngi ñëwal te sëñ bi di tax teerul te sëñ bi di tax ngir ñaari tax yi bu ci toj sooxe ñax gaa ngi gan ñépp yàlla na ñu am màggal te dëkk yi am nu bég ñu bég sëñ bi bég yàlla ak bégam maa ngi gan ñépp yàlla na ñu am màggal te dëkk yi am nu bég ñu bég sëñ bi bég yàlla ak bégam maa soo leen bëggee abonné ci seen bu mag bi di Tip TV ngir nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yomb su boobaa dara dootu rawati lépp lu ñuy dugal da nga bokk suñu koy njëkk seetaan